xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. tentative de viol ca Mbour ab sexagénaire moom mii day moo daal di joxe ay témoignages yu doy waar lool ci doomam. moom prévenu bi mi ngi wéy turu Ambay di ab nappkat bu am 36 ans ñu xam leen ni nag nit la koo xam ni ab mandikat la bu ñëpp xam waaye moom mii day ab nappkat la. moom nag moo doon jéem a violé ki nga xam ni moo di yaayam waaye bëggoon a faat sax bakkanam yaay jaa ngi am 67 ans ak jarbaatam bi nga xam ne 15 ans la am moom mii nag dafa ñëw yor jaasi daal leen di xamal nag bu ngeen ma joxul seen bopp damay faat seen bakkan. ñi ko doon àtte ci tribunal d'instance bu Mbour moom mii mbir mi ñu ko def ab délibéré le 2 juillet bi ñu dëgmal. bu ñu ñëwee ci film bi nag événement yi ni mu demee édition bi nga xam ne àjjuma l'Observateur daan na koy génnee mi ngi xam ne ni mbir yi mi ngi xew ci guddi samedi 30 mai au environ de 3 heures du matin ci localité bu Nianing bi fi yaayam di nelaw ak ki nga xam ne moo di jarbaatam bi ci la Ambay ñëw daal di mandi indaale li nga xam ne moo di jaasi daal di défoncé li nga xam ne moo di fenêtre bi mu duggee ci biir nag ci la wax yaay ji ak jarbaat bi da ngeen may jox seen bopp ñu bañ mu ne kon dama leen di violé bu ngeen bañee ma faat seen bakkan. ci loolu ci lañ yuuxoo ba dëkkandoo yi ñëw mu daal di ajaat pantalon daal di daw ngir bañ ñu daal ci kawam ginnaaw ba yaayam moom moo déposé ab plainte contre moom waaye moom Emu Thiam mii nag daal ci kanamu baar bi daal nay weddi bépp tuuma boo xam ni yaayam teg na ko ci kawam di xam ne ni daf ko bëgg a yóbbu kaso rek loolu yi daal di xam ne waaye yaay ji nag nee na nekkul en sécurité waaye ba tey moom yaay ji muy xam ne nag daal Ambay mii nekkul nag bii mooy bu njëkk muy jéem di def lu ni mel moo tax kon mu daal di koy kalaame ak li nga xam ni moo di yoon di mbir mu yéeme te doy waar loolu kon ndaa di xew fi nga xam ni moo di Nianing di ñaan ngeen abonné activer cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.